kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf jëmmi ndaamal Kajoor ci li yéene kay yi xëy di paasante le quotidien bi ñu xamal ne Idrissa Seck tegu na ci kaw raay bi wutali élection présidentielle yi 2024 yi li ko ñëpp xame moom président conseil économique social ak environnemental di Idrissa Seck mu di signaler gauche jàdd droite ba mu taxaw fay ay lampam kenn du xam fu mu jëm yéene kay bi nee nañu ca loolee ca la nekk ba léegi donte sénégalais yi koo ci yee xaaju guddi laaj ko lan mu yéene Idrissa Seck mu ne la mooy falu 2024 taxul ba léegi moom day mbile ji di Idrissa Seck mu waxagum lu leer ci candidature am ci élection présidentielle 2024 yi yéene kay bi dañuy wax ne keroog samedi moom Idrissa Seck woowoon na ñooñam yi ci ndaje mu bëggoon a def tuddee ko ndogu pak bëggoon koo defee ca piscine olympique waaye ndaje ma mujjutam ndax préfet bi jox leen autorisation terewul nag njiital parti réew mi tàmbali na ndajalem koppar di campagne collecte de fonds ngir waajal 2024 moom ak i ñoñom la tribune ñu Idrissa Seck ba fi mu nekk ni neewul dafay ànd ak Macky Sall 2024 neewul it du ànd ak moom waaye jamono ji mi ngi nasaka noo ci lu mu mën ak di manœuvrer ci bépp boor ndox mu sedd muy reyi teeñ tribune gis na ne muy Idrissa Seck adversaire silencieux bu Macky Sall la ko tribune tudde tribune mi ngi ñuy waxit ne moom Idrissa Seck ak kii di Macky Sall waxtaan na ñoom ñaar ba déggoo ci kawi kàddu waaye terewul ak féewalu ci seen diggante dafa yàgg rek waaye dina am ñu am ci xët mu njëkk Source A beneen xibaar bu ñuy xamal ne Idrissa Seck ci siisub maando ca la toog jamono ji moom ak waa këram yi di parti réew mi abstention la ñu woote abstention googee Source A ne nañ mi ngi gën a fës keroog ci séminaire bi jigéeni Benno Bokk Yaakaar yi doon def ci séminaire ba fële jigéeni Benno Bokk Yaakaar yooyee validé troisième candidature bu Macky Sall bi ñenn ñi di bañ a dégg Aji Mbergane Kanouté bokk ci jigéeni Benno Bokk Yaakaar yi nii ci xët mu njëkk Source A ci fan yi di ñëw dinañu amal ay yëngu-yëngu ngir sensibiliser jigéen ñi ak jeunes yi xamal leen njariñu li tax ñu bëgg a dénkaat réew mi président Macky Sall falaat Macky Sall 2024 muy muccal Sénégal ci kaw kaddu Pape Modou Fall ci xët mu njëkk Les Échos directeur de l'emploi coordonnateur coalition républicaine sàmm sunu réew dolli ci ne Sénégal toll na foo xam ne institution yépp la ñu xotti seen worma muy ci diine ji di ci institution sociale yi institution politique ba ci institution culturelle yi Pape Modou Fall ne loolu ñëpp war a taxaw xeex ko mu jóge fi mu ne pétrole ak gaz bi ñuy dégg ci réew mi tax na ku nekk ngi xinni ko di seet lu mu ca mën a am muy ci biir réew mi di ci réew yi ñu wër mu ne nag am réew bu tollee foofee nga bëgg koo jëlee ci loxo yi mu nekk di ko tegaat ci yeneen loxo loolu mooy bëgg a dugal réew mi ci guuta Mountaga Sy njiital Proton bu Dakar duñu wax ci direct news ne Macky Sall mooy président bu assuré ba noppi di rassuré journal bi nañu moom maire bu Aéré Lao démbul ci la yëkkati yooyu le kàddu ci émission bu ñu ko invité woon ca télévision nationale fa la xam le ne Sénégal résultat gi ñu gis tey bi ko Macky Sall di tabax gisul pétrole gisul gaz ci crédibilité am ci crédit personnel am ak ci rigueuram la ko defee yéenekaay bi nañu wax na fay li tax mu jàpp ne président Macky Sall dafa war a wéyal continuer ba weesu 2024 ministre Mouhamed Ndiaye Rahma ci la Sénégal mu di fa wax ne su déggee ñuy wax waxi candidature président Macky Sall 2024 dafay jaaxle li tax ne na mooy débat boobee weesu nañ ko fi ñu tollu tembe kay moo di nan la ñu mën a def ba Macky Sall gagné élection présidentielle 2024 yi la Sénégal mi ko bind dolli nañu ci ne moom ministre Mouhamed Ndiaye Rahma fa mu yëkkate yooyu le kaddu di ca Kaolack bari na fa ay kilifa diine yu fa nekk ay maire ak i responsable politique yoo xam ne ñoom ñëpp àndandoo nañu valider candidature président Macky Sall bi fu ñu bëgg a dem di ci élection présidentielle 2024 yi Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne société civile bi ci réew mi ñoo ngi ciy liggéey ngir bu ñu ca yeggee mu mën a doon ay élection yu leer te dalum xel ak xol Walf Quotidien ci ndem si yàlla Ibrahima Sène bu PIT ci la xëy nekk yéenekaay bi xëy di ñu ko tàgge di ñu xamal ne moom Ibrahima Sène bu PIT génn na àdduna kerak Walf Quotidien bind ne gauche politique bi ci réew mi ñàkk nañu seen droite coowal Ami Ndiaye ñibbi député Massata Samb ak député Mamadou Niang pënd bi wuréegul Les Échos mi ngi ñuy xamal ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril ci la ñu war a àtte appel bi ñu defoon ca kanamu cour d'appel journal bi nañu bu ñu demee cour d'appel bi dëggal condamné gi ñu leen njëkkoon a condamné ñoom ñaari député yi fa la ñuy doxee ñàkk seen ndombal tànkal député ci assemblée nationale